أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم وبسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله وسلم على سيدنا ومولانا وحبيبنا أبي القاسم محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه الكرام رضوان الله عليهم أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله. mbokki kippaango jàng wolof benn maa ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaara di jël nuyoo yooyu ak ziyaaraat yooyu teg ko ci loxo soxna Xadija mi nga xam ne moom la yàlla atte mu dalal ñu ci barab bi mu jàllale ñu ko ci mbooleem kilifa yi nekk ci barab bi di nuyu mbokk yi fi fekk yëpp di rafetlu seen taxawaay ak seen liggéey bu am solo wax dëgg yàlla fekk nañ fi suñuy kilifa ñu ngi leen di nuyu ñoom ñëpp ñañ ca ràññee it ci limat yi ñu fi fekk ñu ngi leen di nuyu ak ñañ ca ràññeewul di wax ni seen mbokk seen ndongolu xeebu lool Seydina Alioune Bari moo fas yéene sëkk ak yéen aw waxtaan woo xam ne daanaka mën nañ ne ab laayante biir lay doon ndax yaakaar naa fi moom suñuy kilifa rek ak suñuy sëriñ ñoo fi nekk kon daal ñu ngi leen di ziar bu baax di wax ni wasalaamaaleykum wa rahmatullah. waaw macha allah soxna Xadija ñun nag mën nañ ne ba ñu nekk ca daara ja doon jàng ba commencé xàmmee daan nañ bindantu ci làkk wi nga xam ne mooy làkku yaaram di arab waaye boobu ay bindantu la woon rek ay bindantu ay wëy ay bindantu ay xikaaya di ko nettaliwaat waaye li nga xam ne moo jëm ci wàllum bind nga xam ne daanaka dama koy def téere xemmem tef boobu ñu ngi ko am ci atum 2014 jàpp 2015 waaye boobu it lañ doon bind ci arab lañ ko doon bind waaye jotuñ ci mul dara waaye amoon nañ ay unwaan yoo xam ne defaroon nañ ko pare ba commencé ci bind ba mu am ay xët yi xaw a kii sax lu ci mel ni at tasawuf fi kitaabi rabbil arbab wa sunnati xayril abrar ak yeneen téere ak muqaarana bayna shia wa sunna mbind moo xam ne day jëm ci wàllum tasawuf ak mbind moo xam ne dañuy def muqaarana diggante ku ne xam ne l'islam bëri na ay kuréel gi nga xam ne ñoom la ñuy wax as shia ak kuréel gi nga xam ne ñoom la ñuy wax as sunna mooy ahlu sunna yi nga xam ne dëppoo nañ ci ak yi nga xam ne wuute nañ ci léegi nag ñu jëloon initiative ñu amoon xel même te fu bind ci yi nga xam ne dëppoo nañ ci waaye loolu yëpp ci arab lañ ko doon bind ba yàlla atte nag ñu commencé gëstu olof bi ñu gis ne it arab bi xëy na donte ne am na ci réew mi ñu ko jàng waaye boo ko bindee ña cay jëriñu du ko tax a bëri ci noonu ñu xaw a taxaw lu tuuti ci wàllu mbind mi continuer suñuy gëstu rek ba ni yàlla attee ay atum 2018 jàpp 2019 ci laa commencé seetlu ni lépp lu may bind lu jëm ci wàllum arab mais su ma ko publier réaction yi du bëri daal ndax ñu koy xam daanaka mën nga ne benn kuréel gu néew la ci laa toog xalaat ne pourquoi pas ñu jéem a joyal suñu mbind jëmale ko ci wolof ci noonu nag fekk may jàngale ci benn institut bu ñuy wax institut islamique Iqra ma xamante fa ki ñuy wax Alaaji Bi Sey ma fekk moom it muy ku jàmbaare lool ci wàllum wolof ak yooyu ci laa commencé di bindantu noonu ci wolof mu may gàgganti di ma jubbanti ci yenn yi ci noonu ma ciy nab nabi di ci nab nabi ci nag ki lañ waxtaan ba ma xamal ko ni am na ay mbir yi ma doon bind gaaral ko mu ne ma am na solo lool waaye est-ce que boo ko defoon ci làkku réew mi du ko ëppati solo loolu moo waral ma gën a focaliser wu nag ci bindum wolof bi ci noonu di ci nab nabi ma arrêté li nga xam ne moom laa doon bind ci arab di bind ci wolof ci laa songu téere bi nga xam ne moom la ñuy wax ngeen ji mun def taarix ak xadis ma nekk di ko bind doon jëlee delluwaat ay ummahaat ci wàllum siira di jëlee li nga xam ne moo nekk ci arab bi di ko indi ci wolof bi bindaale tamit yeneen téere yoo xam ne téere bi mooy téere bi ñu mool muy ngeen ji mbindeef bi muy téere bi ñuy waxtaanee tey waaye am na yeneen téere yu ma bind waaye yooyu ay maxtuutaat la maanaam dañ koo bind waaye moolaguñ ko lu ci mel ni bind na jëm ci wàllum jigéen ñu ngi bind tamit lu jëm ci wàllum histoire l'islam ginnaaw yonent bi alayhi salaatu wasalaam mais yooyu ay maxtuutaat la daanaka dañ koo bind rek waaye moolaguñ ko kon 2019 daal ci la focalisé wu ci mbindum wolof concentré wu ci bu baax a baax ba ci laa liggéeyee téere bi mais lu jiitu loolu moom daanaka daa am woon bind lu jëm ci wàllum wolof ci arab rek laa doon bind
li ma dugal ci mbind tam mooy li ma la wax dama ko yàgg bëgg waaye nag ci anam ci beneen làkk laa ko bëggee woon muy arab waaye ba ma commencé bind ci wolof ma sentir ni li may bind ñu bëri ñu ngi koy comprendre ba pare maa ngi gisaat retour yi maanaam maa ngi gis ne nit ñi ñu ngi ciy jëriñu ci laa ne kon nag bàyyil ma samay yitte ak samay projet ma boole ci li nga xam ne moom mooy bind ci noonu laa sooboo di bind ay téere ki sama téléphone di ko denc ba yàlla atti téere bi nu mu noppee ñu daal di koy génne muy ngeen ji mbindeef bi nga xam ne daanaka mbind mi xawoon na yàgg lool ndax bind nañ ko ñett at toppaat bi xawoon na jël presque benn at ci lañ ko bind toppaat ko gaaral ko it ay borom xam-xam ndax doo bind rek publier mais foog nga gaaral ko ay borom xam-xam ñi nga xam ne ñu géeju lañ ci wàllu yi nga xam ne moom mooy siira di mbooru yonent bi alayhi salaatu wasalaam rawatina ci l'histoire l'islam gaaral naa ci ay borom xam-xam dem naa ci benn IEF jóge foofu seeti ay quelques docteurs ñu waxtaan ci téere bi yañ ca war a soppi ñu soppi ko yañ ca war a bàyyi te saxal ko ñu bàyyi ko ci saxal ko ba ni téere bi génnee ñu ngi doon def aajar gi maanaam présentation bi ci le 3 mars bi weesu nii daal laa duggee ci wàllu mbind. waaw soxna Xadisa macha allah waaw bu dee téere bi nga xam ne mooy ngeen ji min def moom olof day faral di wax ne saabu du fóot boppam waaye yaakaar naa ñi nga xam ne jot nañ ko fàggu ba yër ko te di ay borom xam-xam te di ay nit yoo xam ne xam-xam rek moo leen ñor ci ñi nga xam ne xam nañ leen donte am na ñeneen ñu ko fàggu ñoo xam ne xamuñu leen ñoom ñëpp bañ ko fàggu wax dëgg yàlla lañ ko rafetlu ndax damay faral di wax ni man li ma bind ba noppi doyuma ci seede foog ma gaaral ko ay nit rawatina ma teg ko ci marché bi su ko defee nga xam ne ku ne dina si jot léegi nag ma déglu retour yi ci lay door a xam ndax li ma bind li am na solo wala amul solo waaye yàlla dogal na wax dëgg yàlla ñu ko jot a fàggu ñëpp ñi ci ëpp sax dañ lay naan ni c'est la première fois muy am ci histoire Sénégal ku bind téere bi ñu toll ci mbooru yenent bi musuñ koo gis ci wolof sax nag nee nañ am na sax ñoo xam ne àgg nañ ci ba ne téere yi ñuy faral di gis muy ay téere wolofal téere bu ci am sax 2 téeméeri xët yi tegal juróom benn fukk bu amee it bëriwul ñu bëri ñu ngi wax ni ñu ngi koy door a gis ñu indi ci nag def suñ kéemtalaay kattan ba fexe indi ci loo xam ne wax dëgg yàlla xëy na ku gëstuwul histoire yenent bi gëstu gu yaatu rawatina nga gëstoo ko ci làkk wi nga xam ne moom la ñuy wax arab boo moyul doo ko xam ñu fexe ba yu sori woon te jafe woon lool ñi nga xam ne jànguñu ñu fexe ba dajale ko ci téere bi nga xam ne dañ lay toppal histoire yenent bi daanaka téere bi boo xoolee bunt yi dog yi nga xam ne moom lañ ci def sax mu ngi toll ci 78 juróom-ñaar fukki tegal juróom-ñett bunt lépp di wax ci dund yenent bi alayhi salaatu wasalaam ca Makka ca Medina te boo seetee tamit li tax téere bi gën a intéressant nit ñi gën cee bàyyi xel gën cee mën a jëriñu mooy souvent dañuy faral di gis ni ñi nga xam ne ñoom ñooy bind ci histoire yonent bi alayhi salaatu wasalaam ay mawduwaat la ñuy def maanaam ay thème ku ci nekk da ngay am ci thème bi nga xam ne ci ngay gën a concentré wu bind ci boo xoolee am na ñoo xam ne dañuy focaliser wu ci wàllum chamail maanaam di bind ci jikko yonent bi alayhi salaatu wasalaam da ngay gis téere boo xam ne ci yonent bi lay jàngale waaye ay jikkoom rek lay wax nga gis ñoo xam ne dañuy bind ci xasaais mooy ci jagle yonent bi nga xam ne yonent bi rek moo ko jagoo loolu am na ci ay téere am na sa téere ñoo xam ne dañuy focaliser wu dañuy bind ci joyal seen xalima jëmale ko ci al isra wal mi'raj lu mel ni am na téere bu ñuy tudd sax al isra wal mi'raj boo xam ne ci isra wal mi'raj rek muy rañaan yonent bi rañaanoon ci loolu rek lay wax am na ñoo xam ne tamit dañuy bind ci li nga xam ne moom mooy dañuy tagg dañuy bind di tagg yonent bi nga xam ne ay lu ci ëpp ci suñ mag ñi sax ci loolu lañ doon def bind ay bind yoo xam ne dañ ciy tagg yonent bi nga xam ne boo ko liiree sa cofeel ci yonent bi day gën a yokk nga gis ñoo xam ne tamit dañuy bind ci xawli yaat ñun sax moom lañ jël mooy jël dund yonent bi at par at lu ci nekk lu xew ci at bi nga nettali ko ba mu jeex jëlaat beneen at noonu ba ni dundam jeexee léegi nag noonu la ñun presque boobu lañ jël dañoo suñu bind mi dañ ko jël jëmale ci côté xawliyaat min xayaatihi alayhi salaatu wasalaam dund yonent bi at mu nekk ñu tàmbale ko ci laataa muy gane jamono ba ni mu ganee jamono nam nekkee woon ca Màkka
laataa muy ànd ak suñu yaa Xadija ba ni mu ànd ak moom laataa muy amay njaboot ba ni mu amee njaboot ba ni daawa bi ñëwee mu koy woote ci noonu lañ ko toppee diirub li muy nekk Màkka lu ci ëpp solo indi nañ ko rañaan gi ñu indi ko ba mu fa jógee ñu indi dundam ca Medina ba mu fay door a ñëw gàddaay gi yee ca aju nam fa doon dundee ak munaafiqun yeeg yahud yam fa fekkoon ci noonu bind ci gazawaat yi nga xam ne mooy xare yi nga xam ne moom la yéen doon xare nga xam ne loolu sax am na ci ñoo xam ne spécial tamit damaa fàtte ba may lim sànq am na ñoo xam ne dañuy def ay téere spécial ci gazawaatu yonent bi alayhi salaatu wasalaam mooy bind jëmale ko ci ay xareem yi nga xam ne moom la doon xare am na téere yoo xam ne spécial ci ay xare rek la ñuy wax léegi nag ñu fexe ba loolu yëpp ñu dajale ko ci téere bi looloo taxoon bind mi nag xaw a yàgg téere bi tamit xët yi xaw a takku moo tax boo ko yoree indi nañ xasaa'is yi muy jagle yonent bi alayhi salaatu wasalaam indi nañ samaa'il yi muy ay jikkoom indi nañ tamit li nga xam ne mën nañ ko tuddee ay mujizaat la ci dundam donte ni mujizaam bu gën a rëy mooy alquranul karim loolu yëpp ñu fexe ba dajale ko ci téere bi ngir jullit bi nga xam ne tey déggul arab wala njàngam ci arab soriwul wala géejuwul yenn géej yi ci arab bu ko liiree ci olof mun a xam lu bari ndax damay faral di wax ni xam-xam la waaye làkk-làkk la kon war nañ mun a jëriñoo suñu làkk wi ci mboolee mi téere yi nga xam ne xëy na ci yeneen làkk lañ ko bindoon ñi nga xam ne suñ borom dafa dogal ñu spécialisé wu ci wàllum anglais wala espagnol wala weneen làkk buñ ci gisee ay téere yi am solo war nañ ko mën a traduire ci wolof ñun ñi nga xam ne dañoo spécialisé wu ci arabe it buñ ci gisee lu am solo ñu traduire ko comme ni ko mbokk yi di defee ci wolof loolu moo tax ñu dajale mawduaat yooyu yëpp def ko ci téere bi ngir jullit ñi mën koo jëriñoo su fekkee nag njëriñ yi nga xam ne moo mën a tukkee ci jàng mbooloo yenent bi mën nga ne diine ji damay faral di wax ni genn wàllu diine ji ñu ngi ko jëlee ci mbooloo yenent bi alayhi salaatu wasalaam ndax boo xoolee dund yenent bi dafa ëmb lu baree bari mos naa waxtaan ak benn mbokk ma ne ko xanaa xamoo man jàpp naa ni boo nekkee ab historien ci wàllu l'islam rawatina nga concentré wu ci dund yenent bi mën nga ci jaaree nekk faqih mën nga ci jaaree nekk waali mën nga ci jaaree nekk yu baree bari ndax yenent bi loolu yëpp dafa daje ci dundam maanaam histoire yenent bi ci ngay fekk ay mbir yu baree bari te wute maanaam boo ñëwee ci en tant que borom kër bu yor këram di ko doxal boo jàngee histoire yenent bi di nga mën a xam nooy doxalee sa kër sa njaboot ak say soxna boo nekkee imaam nekk ci koñ jiite waa koñ bi ci wàllum julli ba pare jiite leen ci yeneen mbir boo xoolee histoire yenent bi mbooru yenent bi di nga ci mën a jëriñu lu baree bari boo nekkee koo xam ne sax ab président nga wala buur nga jiite ab réew jiite mbooloo yu baree bari topp sa ginnaaw di nga xam naka ngay doxalee loolu ndax loolu tamit yenent bi mos na ko doon boo nekkee sax général bi nga xam ne yow yaa jiite armée war a dem ci ay xare yu wute di xeex ngir défendre sa drapeau réew défendre say doomi réew ak yi ci aju boo xoolee yenent bi ak sa pas-pas boo gëstoo dund yenent bi di nga am lu la ci gindi lu baree bari kon dund yenent bi dafa dugalante ak suñu wàllum pas-pas dugalante ak suñu wàllum dundin waaye dugalante ak suñu wàllum diine ndax boo xoolee tey par exemple buñ la ne yenent bi de amoon na ay soxna nga am problème mu naka la doon séddalee ay yi boo gëstoo histoire yenent bi di nga ko xam te histoire li ma la wax dafa ëmb lu baree bari léegi nag boo nekkoon ak imaam tamit gis nga bëgg a xam nu ngay doxalee fak imaama boo gëstoo yenent bi naka la ko doon doxalee di nga ci mën a jëriñ kon histoire yenent bi dafa am rapport bu rëy ak suñu wàllum diine damay faral di wax ni bëri na ahadis yi ñuy nekk ndax histoire bokk na li ñu koy dëgërloo comme li ma bind ci téere bi nga xam ne da ngay dellu ci alquran bokk na ci liy dëgëral histoire yenent bi ndax bëri na ci loo xam ne alquran saxal na ko waaye hadis tamit ahadis yenent bi bëri na loo xam ne saxal nañ ko yooyu yëpp nag tey boo demee ci histoire yenent bi da nga ko ciy fekk kon boo ci concentré woo rek di nga gis njëriñ lu bari ju mën a tukkee ci jàng bi ngay jàng histoire yenent bi ngir mun koo jëriñoo dafa am benn sët yenent bi nga xam ne moom la wax Ali ibn Husayn di Zaynul Abidin dafa daan la wax ni kunna nu'allamu siira an-nabi alayhi salatu wasalaam kama nu'allam suratu min al-Qur'an daan nañ jàng siira yenent bi alayhi salatu wasalaam comme niñ doon jàngee saaru al-Qur'an yi maanaam dañoo joxoon histoire yenent bi alayhi salatu wasalaam yitte goo xam ne xam nañ ni lu baree bari liñ mën a régler société bi ak niñ mën a doxalee seeni mbiri aduna buñ gëstoo dund yenent bi dañ ko ci fekk ndax yenent bi moom mooy ki nga xam ne moom la ñu alquran joxoñ suñu borom daf ñu wax ci alquran wa in tuti'uhu tahtadu boo leen ko toppee rek jub ginnaaw bi nga xamee yenent bi alayhi salatu wasalaam lim la indil
waaye nga gëstu dundam xool ni mu doon doxalee boo ko toppee wax dëgg yàlla sa dund dina jub moo tax ibnu Shihab az-Zuhri benn borom xam-xam bu mag la daan wax ni fi ilmul maghazi ilmul axira wa dunya daan la wax ni xam-xamu maghazi bu njëkk nag histoire yonent bi daan turu siira ba mu ñëwee taxu koo yàgg waaye bu njëkk maghazi lañ doon wax bu ñu waxee maghazi li ñu si jublu rek mooy histoire yonent bi daan la wax ni histoire yonent bi ci la xam-xamu aduna ak xam-xamu àllaaxira tënku maanaam képp ku gëstu dund yonent bi fas yéene koo roy sa aduna dina jag sa àllaaxira dina jag moom ibnu Shihab az-Zuhri loolu la doon wax boo xoolee damay faral di wax ni jullit war na rus ñu koy laaj sa idole ak yow ban modèle ngay roy kan mooy sa roy waay kan mooy sa idole ngay tudd keneen mos nañu invité ci benn télé fii maa ngi ko doon wax ma ne loolu ab gàcce la da ngay dégg ku naan diw mooy sama idole xanaa nga tudd koo xam ne yonent bi la doon roy par exemple ñu ne la Seydina Ali koy sa roy waay ma ne Cheikh Ahmad Bamba mooy sama roy waay wala Cheikh Sidi Alhaji Malick Si mooy sama roy waay kooku de su ma ko toppee moom topp yonent bi ndax jàpp naa ni dundam ak dund yonent bi du wute wuñ waaye imagine ab jullit ñu laaj la kuy sa idole te loolu da nga koy gis ci suñu jamono tey nga tudd keneen ne mooy sa roy waay ku dul yonent bi alayhi salaatu wasalaam loolu musiba la yàlla na ci yàlla musal te jàpp naa ni lu lay yóbbu ci guuta googu mooy ñàkk a xam sa mboorub yonent ñàkk a xam valeur bi nga xam ne sa yonent ak gànjar gi nga xam ne nekk na ci dund sa yonent moo tax ngay tudd ñeneen wala di imiter ñeneen di roy ñeneen ba dugg ci guuta goo xam ne wal iyaazu billah te histoire dafa am solo dafay xalaat loon ci lu baree bare gis nga damay faral di wax ni téere histoire boo koy lire day mel ni nga toog di seetaan ak film toujours booy seetaan film bi boo moytu bu dee film bu am solo la boo moytu di nga bokk ci biir film bi ndax lan benn da ngay topp xikaaya film bi ba noppi ki nga xam ne moo ciy leader wala moo ciy acteur ak taxawaayam ci film bi ni mu amee solo yow sax ci saa siñ koy seetaan da ngay bëgg a mel ni kooku léegi nag histoire yonent bi jàpp naa noonu la mel moo tax benn borom xam da doon wax ni nit ñu baax ñi fatushabbihu bihum in lam takunu mislahum maanaam nduru leen ñoom boo leen melul ni ñoom fexe leen nduru leen maanaam fexe leen roy leen gis nga te alquran nee na faqasu fil qasas la'allahum yatafakkarun del nettali xam nga bu ñu waxee qasas bu dee ci alquran qasas la ñuy wax bu dee leneen loolu alquran qisas la ñuy wax yàlla day wax ci alquran nettali leen qissa yi boo xoolee alquran lu ci ëpp presque ay histoire la yàlla ne yonent bi nettali leen histoire yi ngir ñu xelu ndax léeg-léeg histoire dañ ciy jëlee mbir yoo xam ne mën na la jëriñ lu baree baree wat te bu dee borom xel nga am na koo xam ne histoire lañ koy nettali ci yonent bi wala mu gëstu histoire yonent bi loolu convaincre ko ndax lan daf ciy xalaat mbir mi nii ak nii la demee woon nii ak nii ak nii ba mu tollee fii nii ak nii la doxalee loolu bu ciy xalaat loolu rek mën na jaare ci loolu rek ngir tàbbi ci l'islam loolu rek mën na ko convaincre moo tax yàlla suñu borom farataal lii nga xam ne mooy nettali histoire rawatina histoire nit ñu baax ñi boo seetee alquran gis nga yàlla soxna ko ci alquran dañ lay nettali histoire ñi jiitu woon ngir dëgërale ko sa ngëm dëgërale la ko gis nga kon loolu da nga ciy gis ni kon histoire yonent bi dafa am rapport bu bëri ak suñu dund xam naa su ma ci doon wax fii ba suba vocal yi dina xaw a ndëggati dina xaw a bëri kon ñu tënk ci loolu rek su ko defee ñu jàll feneen laaj yi histoire yonent bi daal ci tënk man jàpp naa ni boo géejuwul ci fekk géejuwoo ci hadis sax nga concentré wu ci histoire yonent bi rek léegi nga nekk ab faqih wala nga nekk muhaddis bu mag a mag a mag waaw macha allah soxna Hadiza ci ixtisaar boobu nga def ni nga ko tënkee am na solo waaw laaj bi laaj bu am solo la daanaka indi nañ ko sax ci biir téere bi ci xët bu mujj bi waaye ñi leeral ko it fii dina am solo lool xam nga damay faral di wax ni maa ngi koy wax ci biir téere bi sax ku ne xam na ni bind wala wax ci mbooru yonent bi lu bees ku ne xam na ni lu faat la wala lu jafe la li nga mën rek mooy li nga fi fekkoon te ñu bëri umpale ko wala ñu bëri xëy na xamuñ ko woon nga leeral ko la fi nekkoon it te xëy na aajoona leeralaat wala joyantiwaat wala jagalaat nga joyanti ko la sori woon nga fexe ba jegel ko kon ba tax na booy bind ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam foog nga am ay delluwaay ñun nag suñu delluwaay bu njëkk ba ñuy bind téere bi dañoo dellu ci alquranul karim ndax wax naa la sànq alquran bëri na loo xam ne ci dund yonent bi nettali na ko ndax ba ci saaru alquran yi saar wu ci nekk rek am na ci saar yoo xam ne sax spécial boo leen liiree rek di nga comprendre yenn xare yonent bi lu mel ni suratu anfal lu mel ni suratu ali imran lu mel ni suratu tawba bu dee anfal mu ngi wax ci xare badar lu bari ali imran noonu day leeral ci xare xunayn ak ci aju
Tawba di leeral ci xare Tabuk ak ci aju maanaam ak yeneen saar muy leeral lu bari ci dund Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak yeneen mbir ba pare alquran dafa am ay asbaabu nuzul maanaam li nga xam ne moom moo waral ayat alquran yi wàcc te yooyu tamit yu bare bari day laal dund Yonent bi ak ñamu àndaloon moo tax suñu delluwaay bu njëkk mooy alquranul karim moo tax ci biir téere bi léeg-léeg da ngay liir bu ñu tollee ci loo xam ne suñu mahallu sahib ci loolu maanaam li ñuy dëgërloo suñu delluwaay ci loolu aaya alquran la dañ lay indil aaya bi firil la ko ba noppi wax la ci ban saar la nekk wax la numéro aaya bi ginnaaw alquranul karim dellu nañ ci siratu nabawiya libnu Hisam mooy abi Muhammad Abdul Malik ibn Hisam muy borom xam-xam bu mag boo xam ne xëy na lu ëpp ci suñu mag ñi sax fii buñ doon bind ci Yonent bi rawatina ci mboor Yonent bi lu jëm ci dundam ak yooyu dañuy delluwaat ci téere boobu nga xam ne mooy siratu nabawiya libnu Hisam téere boobu tamit am na liñ ci jëlee bañ jógee foofu tamit dellu nañ ci téere bi ñuy wax al bidaya wa nihaya lil xaafiz ibn kasir waaw al xaafiz ibn kasir nga xam ne moom la ñuy wax Ismail ibn Amr moom it dellu nañ ci téere boobu di al bidaya wa nihaya jëlee fa lu baree bari indi ko dellu nañ tamit ci téere bi ñuy wax siyar a'lamin nubala bu imam al xaafiz Samsuddin Muhammad ibn Ahmad ibn Usman az-Zahabi nga xam ne az-Zahabi lañ ko miinee moo gën a siiw mooy siyar a'lamin nubala li imam az-Zahabi téere boobu tamit ñi nga xam ne dañuy gëstu ci wàllu histoire Yonent bi dinañ ko xam dellu nañ ci téere boobu yëpp dellu nañ tamit ci téere yi nga xam ne ay tafsir lañ ci wàllu alquran bëri na ay tafsir yoo xam ne yër nañ ko waaye tafsir bi nga xam ne ci moom lañ gën a concentré wu moo tax ba ñuy bind masaadir yi mooy delluwaay yi moom lañ indi muy tafsiru tabari di al imam al allama Abu Ja'far Muhammad ibn Jarir ibn Yazid at tabari muy borom xam-xam bu mag nga xam ne moom lañ doon wax cheikhul mufassirin sëriñu firikat alquran yi moom it muy tafsiram boobu di tafsiru tabari di tafsir bu am solo nga xam ne ñuy gëstu ci wàllum tafsir dinañ ko xam lu mel ni tafsirul Xurtubi tafsiru tabari tafsiru Tantawi ak Baghawi ak yeneen tafsir ba ci tafsiru Jalaalayni mi nga xam ne daanaka suñu mag ñi mii noonu nañ ko lool waaye ñun nag tafsiru tabari daal ci lañ dellu ndax souvent dañuy dellu ci yeneen tafsir yi waaye imaamu tabari ku mu wutal rek daanaka ra'yu imaamu tabari moom la ñuy indi moo tax moom lañ def suñu masdar ci wàllum tafsir dellu nañ tamit ci asbaabu nuzul muy asbaabu nuzul bu imam Abul Hasan Aliyun ibn Ahmad al-Wahid an-Naysaburi muy imaamu Naysabur moom it dafa bind benn téere boo xam ne day wax ci ay alquran yi nga xam ne am nañ ay asbaab am nañ ay sabab yi tax ñu wàcc ay yooyu tamit téere boobu di asbaabu nuzul bu al-Wahid an-Naysaburi moom it dellu nañ ci nga xam ne aaya bu ci nekk rek yi ci ëpp yi nga xam ne am nañ am nañ sababu nuzul buñ soxlaa sababu nuzul ci téereem boobu lañu dellu téere yi ma la fi jot a limal nag ay masaadir lañ dellu nañ ci benn téere bu ñuy wax nuurul absar fi manaqib ali bayti nabil muxtar téere bii nag du masdar marji' la foofu tamit am leeral bu ñu fa def ndax bu ñu waxee masdar mooy téere yi nga xam ne ay asaala lañ ay ummahaat lañ ci wàllum ci diine ji lu mel ni nga ne sahihul Bukhari sahihul Muslim sunan Tirmizi ak yooyu téere yooyu ay ummahaat lañ ay masaadir lañ waaye nuurul absar bi dafa am lu ñu soxla woon ñu wër ko ci yenn téere amuñu ko far ñu amee ko ci nuurul absar moo tax ñu indi ko moom it mu bokk ci suñu delluwaay waaye moom du masdar marji' la tey par exemple su ma la doon misaal dama lay naan sahihul Bukhari masdar la sahihul Tirmizi masdar la waaye boo xoolee téere bi nga xam ne moom la ñuy wax bughiyatu kulli muslim du masdar marji' la boo xoolee riyaatu saalihin du masdar marji' la kon foofu am na wuute pour mbokk yi xëy na ñuy gëstu ci wàllu woowu dinañ ci xam dara téere yi ci wàllu mbooru Yonent bi ci yii lañ dellu ba mën a bind lu baree bari ci histoire Yonent bi bu dee xadis yi nga xam ne nag moom lañ indi nga xam ne téere bi xët yi mujj yi indi nañ ci ay ahadis firi ko ci wolof nga xam ne dañuy indi arab bi ci kaw firi wolof bi ci suuf xadis yooyu tamit xawoon naa bëri dañ koo wàññi ndax ñu ngi feggoon 350 xadis ñetti téeméeri xadis yi tegal juróom fukk mais dañoo gis ni kat segam téere bi li ñu wax ci histoire dafa xaw a bëri dèjà jël na 250 et nangam page ñu ne kon xadis yi buñ ko ci defee day xaw a bëri su boobaa dina nekk ñaari tom wala boog buñ ko defee benn téere yi dina bëri lool
léegi ñu ne pourquoi pas kon ñu wàññi hadis yi moo tax ñu wàññi ko ba mu def 50 hadis ñu ne léegi am nañ même teefu hadis yooyu nga xam ne moom la ñu wàññi woon incha allah ñu ngi ko bëgg a defal téere boppam nga xam ne hadis bu ci nekk dañuy indi ci buntu bu muy wax hadis buy wax ci buntu sëy hadis yi wax ci buntum ahadis yi nga xam dañuy wax ci sëy ahadis yi nga xam dañuy wax ci jaay ahadis yi nga xam ne dañuy wax ci julli ahadis yi nga xam ne dañuy wax ci muamalat ak ahadis yi nga xam dañuy wax ci ibadat ci tënk daal ñu defal ko ay buntu moo tax ñu ne kon nañ fi indi rek juróom fukki hadis jëlee ko ci sihaahu sitta bu ñu waxee sihaahu sitta nag mooy téere yi nga xam ne ñoom la ñuy wax ni ñooy téere yi gën a wér ci ahlu sunna donte ni damay faral di wax ni benn téere rek moo mucc suñ jumte mooy alquranul karim ndax moom la suñu borom garanti beneen téere bu dul alquran buñ ne lu ci nekk lépp wér na it waxin la mën nga ci fekk lu wérut waaye la ci ëpp wér na moo tax ba ñuy indi hadis yi te hadis yenente bi yàlla suñu borom dogal na garanti bi nga xam ne moom la alquran am hadis amu ko waaye nag am na garanti bi doomu aadama ci seeni góorgóorlu ci ndimbalu bi yàlla mooy ñi nga xam ne fexe nañ ba taxawal xam-xam bi nga xam ne moom mooy saytu hadis di wax hadis yi wér ak yu wérul ak hadis yi nga xam ne mënees na ko jëfandikoo ak hadis yi nga mënees su ko jëfandikoo ak hadis yi nga xam ne sax dañ koo sos yooyu ahadis tamit bañ koy indi dañoo delluwaat ci sihaahu sitta donte leen saa ñu ne la sihaahu tisa yokku ci li nga xam ne mooy sunan ahmad masnad ahmad ak muwatta imam malik ak sunan daarimi yenn saa ñu ne la juróom benn téere la yenn saa ñu ne la juróom ñeent téere la yokk ci ñett yooyu ma la wax léegi hadis yooyu nag ñu ngi sukkandiku ci sahihul buhari mooy sahih imam buhari nga xam ne siiw na lool mooy masdar bu njëkk ci wàllum hadis ci kutubu ahlu sunna jëlee nañ fi ay ahadis indi ko firi ko jëlee nañ tamit ci sahih imam muslim ay ahadis firi ko jëlee nañ ci sunan imam abi dawud ay ahadis firi ko ak ci sunan alxafiz tirmisi ak sunan imam an-nasa'i ak sunan alxafiz ibnu majah juróom benn téere yi hadis yi nga xam ne juróom fukk hadis yi nga xam ne moom lañ indi ci biir téere bi ci juróom benn téere yi lañ ko jëlee muy ay ahadis yoo xam ne moom lañ indi ci biir téere bi firi ko ahadis yi nag tënkuñu ci buntu yi ñuy wax ahadis yi ci mawduaat maanaam ci thèmes yi ñuy wax wute na lool waaye noonu lañ ko indee rangale ko ci biir téere bi noonu firi ko incha allah ku bëgg ahadis nga xam ne dañ koy firi def ko ay buntu xaaral suñu téere bi nga xam ne ñu ngi koy liggéey bu noppee incha allah dinañ ko publier comme ni ñu publier bi kon lii mooy delluwaay yi nga xam ne ci la ñuy dellu ba mun a bind téere bi nga xam ne mooy ngeen ji mbindeef taarix ak hadis waaw macha allah soxna Hadiza ci tënk bu am solo boobu macha allah waaw laaj bi tamit laaj bu am solo la ndax xam nga segam suñu borom moo muccul ci nit ñi di ko duural di ko wax loo xam ne amut kon yeneen bi ma ne su ci mucc kon loolu nga laaj noonu lu am la léeg-léeg nga fekk ci histoire yeneen bi loo xam ne saxut wérut loolu sax bokk na ci li ñuy gën a motiver ba tax ñu bind ci yeneen bi ndax yenn saa yi da ngay toog di si rantele dégg ab nit di nettali ab gàmmkat wala ab nettalikat di wax yoo xam ne xëy na kamuy askanaloo sax ci këru diina jam bokk sax bu delloo ci téeram du ko ci fekk loolu da nga koy faral dégg nii waa ay wax yu juunu ci yeneen bi mun naa la ci wax benn misaal rek yeneen bi lu sabab mu takk kii nga xam ne moom la ñuy wax Zeynab binti Jahsh nga xam ne soxna su Zayd la woon comme ni ko alquran nettale loolu seen saa nga dégg ci ay wax yu juunu waaw te it nag yemuñu ci wax yi rek waaye am na sax ñu bind ci ay téere ñoo xam ne dañ cey bind ay téere te am nañu gàtt xam-xam gàtt alluwe gàtt xel ñu mel ni man li ñu gis mu ñuul ñu rëdd ko ci xët bu weex mool ko def ko téere rek dañuy jàpp ni lii lu am la wala boo waxee ñu ne la téere histoire nangam wala téere histoire sangam laa ko liir te loolu day faral di am ba ci yenn julli ñi seen ndeysaan da ngay gis yenn téere yi dañ ciy indi loo xam ne ay israiliyaat la wala indi ci loo xam ne mustasrikun yi ñoo ko bind yenn orientaliste yi ñoo ko bind ak yeneen mbir yoo xam ne ay mawduaat la dañ koo créé kon loolu lu am ci histoire yenent bi la moo tax ba ñuy bind histoire yenent bi ba ci téere yi ñu doon dellu lépp loo xam ne xëy na mënuñ koo amal ab delluwaay ci xam nga histoire yenent bi da ci am loo xam ne wax naa la ko sànq xadis da koy saxal am ci loo xam ne alquran da koy saxal am ci loo xam ne salafu saalih saxaaba yi àndoon ak yenent bi ñoo ko waxal seen bopp saxal ko yooyu dafay nekk fees fi dellu léegi nag yooyu mënu fee nekk ba noppi ngay dem di jël yoo xam ne wérut wala ñoo xam ne borom xam-xam yi mujjee ñëw yi ñoo ko créé ak ñi nga xam ne dañuy xeex l'islam sol bubbu l'islam ba noppi di xeex l'islam te nit ñi xàmmewuñ leen ngay indi loolu te loolu da nga koy gis man toog naa fii dégg benn waaye di firi alquran di wax ay fadailu alquran di sukkandiku ci benn téere boo xam ne képp kuy gëstu xam-xam bi nga xam ne téere boobu wérut benn téere la buy wax ci fadailu alquran ku ci mel ni Abu Mixnaf Yaxya ibn Lut moom moo ko bind nga xam ne sax dañ ko laajee dafa ne gis naa sunan abida nit ñi maanaam màng nañ jëm
ci fiqh Abu Hanifa ñii jëm ci ahadis imam Malik pourquoi pas man tamit duma créer loo xam ne day tax nit ñi dëgmal alquran nga xam ne kooku dafa utiliser ay mbir yu wérul nee na yee yaay alquran lay jox dayoom gis nga moo tax yenn saa yi boo leen laajee dañ lay naan bal laa nakzib ala rasulillah bal nakzib li rasulillah xanaa dañ lay wax ni duñu sosal yenent bi waaye dañuy sos ngir yenent bi maanaam su ma la misaal duñu fenal yenent bi waaye dañuy fen ngir yenent bi te loolu lu xaraam la yenent bi wax na ci xadis man qaala ma lam aqul falyatabawwa maq'adahu min an-naar xadis boo xam ne xadis mutawaatir la bu ñu waxee xadis mutawaatir mooy xadis boo xam ne umma islamique bi yëpp dëppoo nañ ci umma bi damay faral di wax ni li ñu mën a wute am na ahadis yoo xam ne boo demee ci chia da nga ko ciy fekk ñu d'accord reconnaître ko boo demee ci sunna fekk ko ci boo demee ci maturidi ci mu'tazila yëpp dëppoo ci yént bi nee na képp ku ma waxal lu ma waxul na nga waajal sa tooguwaay biir safara léegi noonu ngay gisee ñuy waxal yént bi ay histoire yi yéen sànq maa ngi lay wax léegi da ngay dégg ñu ne yénent bi lu tax mu takk Zeynab bint Jahsh bi soxna Zayd nga xam ne Zayd mbaa yàlla yénent bi la woon mu dem ba bu koo doomoo léegi kooku naka lay wàccee soxna yénent bi di ko takk léeg-léeg sabab yi ñu lay wax ni moo tax yénent bi takk ko dañ lay wax ni dafa romb yénent bi dem sangu ji def ay balbala xel yénent bi nekk ci moom ak yeneen yoo xam ne boo gëstoo yenn téere di nga ko ci fekk te wallahi wérul li tax yàlla suñu borom wax yénent bi sa kii nga xam ne yaa ko doomoo te nekkul sa doom dina wàcc soxna si nga fase ko loolu pour te banni bi nga xam ne nit ñi daan nañ ko def nga xam ne sa doomu jiit la day mel ni sa doom loolu la yàlla bëggoon dindi wax na sabab bi tax te yénent bi sax bëggul ci tàbbi ci say boobu gis nga loolu yénent bi alayhi salaatu wasalaam yàlla moo ko digal mu jël soxna soosu jëlee ko ci anam boobu te pourtant da ngay liir ay téere fekk ko ci sama bañul woon tooñ sax mën naa la tuddal yenn téere yoo xam ne xëy na sax gis naa ay nit di ci sukkandiku di ko wax boo waxee ñu naan non loolu day wane yonent bi nit la fekk aslan histoire bi demeewul noonu kon histoire yonent bi mënees na cee fekk ay mbir yu bëree bëri yu wérul léegi nag loolu bokk na ci li gën a tax ñu ne ñun dinañ fexe ba lépp lu ñuy waxal yonent bi incha allah buñ ko nit laajee dañ la indil delluwaay bi indil la aslu bi cosaan bi loolu day faral di am te israiliyaat xam nga yonent yi njëkk maanaam suñu borom yàlla daf ñoo jàngal ci laam yonent bi israiliyaat naka la ñuy jëfandikoo ak seeni axbaar ndax ñoom ñooñu njëkk am ay yonent mooy juif yi ñoom ñooñu njëkk am ay yonent ñoom ñooñu njëkk am ay téere waaye seeni téere dafa am ay taxrifaat yi ci nekk maanaam dañ koo soppi xool ko ci injil bi ak yeneen soppi googu ñu ko soppi nag loolu suñu borom muccal na ci alquran léegi nag ñoom am na ya ñuy nettali yoo xam ne alquran daf koy saxal am ya ñuy nettali yoo xam ne alquran daf koy dàkk am ya ñuy nettali yoo xam ne alquran saxalu ko dàq ko mooy li yonent bi saxal ak li yonent bi dàkk ak loo xam ne yonent bi daf cee nopp léegi loolu yonent borom xam ne dañoo jàngal naka la ñuy jëfandikoo ak axbaar yooyu maanaam xibaar yooyu bi ñuy dikkalee naka la ñuy jëfandikoo ak ñoom loo xam ne alquran daf koo saxal dañ koy saxal ndax bëri na li ñuy nettali loo fekk ci seen téere yi da ngay fekk alquran saxal ko bëri na atte yi ñuy atte woo tey da ngay fekk ñoom ñu doon ko atte woo bëri na ñoom li ñu doon atte woo wala bu koo jëfandikoo tey seen diine daf koo dàkkoon ñoom seeni borom xam-xam ñoo ko soppi léegi loolu dañ koo dugal ba dugal ko ci téere jullit ñi moo tax yenn saay ba ci tafsir imaamu Tabari ñu mu la doon tuddal sànq dafa bind benn téere bi mu ngi tudd taarixu Tabari bokkut ak tafsiru Tabari nga xam ne yenn saa dama ciy faral di nettali lu xaw a xoromu lool ba ma demee ci yenn dakaatire yenn docteur yi di leen gaaral téere bi ñuy waxtaan am ci benn paa ma ne ko taarixu Tabari ñuy waxtaan ci wàllu histoire ba ma tuddal ko téere bu tudd taarixu Tabari rek mu gëdd ma ne ma da ngaa juum taarixu Tabari amul ma ne ko papa mu ne tafsiru Tabari moo am ma ne ko taarixu Tabari am na de mu ne dënn ba si ak yeneen paa yi ne ko waa am na mu ne waa am na wax nga dëgg ma ne ko am na de taarixu Tabari gis nga téere boobu imaamu Tabari mi nga xam ne moom moo ko dajale sax ba mu koy dajale dafa ne man damaa dajale ay axbaar rek indi ko ci téere bi saytu ma ba xam wér na wala wérut léegi nag képp koo xam ne suñ borom defal na tawfiix yow yaay dem lépp loo fi gis demal nga gëstu ji ko di nga ko fekk yeneen téere yi nga xam ne téere yu wér la ñu koy saxal garanti wu ma kenn ne téere bi li ci nekk lépp wér na léegi téere boobu da ngay gis ñoo xam ne dañ ciy jëlee ay mbir yoo xam ne wérut te borom téere bi waxal na ko boppam loolu dal na Bihaarul Anwaar ci ñi nga xam ne ñooy suñ mbokk Chia yi Bihaarul Anwaar téere la boo xam ne daanaka ay volumes yu bari la kooku tamit da doon dajale rek saytuwul ba xam wér na wala wérut noonu la dalee yenn Chia yi tamit ñu siy jëlee ay mbir di ko ñëw di ko dóor ci àll di ko dóor nit ñi te mu nekk ay nettali ak ay riwaayaat yoo xam ne benn wéru ci loolu dafa am ci histoire yeneen bi bëri na la ñuy wax yeneen bi ay mbir yoo xam ne boo ko déggee sax da ngay taf sa génn mais lii moom xanaa lu bees la wala xanaa luñ fent la am na ci loo xam ne tamit da nga leen di comprendre da ngay xam ne benn comme tey ni mu amee ilmu mustalah nga xam ne xam-xam boobu mooy gëstu hadis bu wér ak bu wérul am na si ñoo xam ne amuñu suñu borom dogalu si ñoom ñu jàng ko wala boog buñ ko jàngee xëy na dégg ga ca war amuñ ko moo tax amuñ jot di gëstu naka la ñuy jëfandikoo ak mbir yooyu noonu
loolu dafa fees dell ci téere jullit ñi wax naa la sànq am na téere boo xam ne ñu ngi koy jaay ci marché bi ba fii Sénégal ak Sénégal ñu koy wax Fadaa'ilul Quran te téere boobu lu ci ëpp wérul li ci nekk lu ci ëpp wérul noonu la amee ci ahadis yoo xam ne ahadis ay mawduaat la ay ahadis am dañ koo créé te bu njëkk te damay faral di wax ni arab yi seen làkk la ñenn ci arab yi neex nañ làmmiñ mën nañ bind ba pare jekku nañ seen làkk la leen neex dañ ko doon bind léegi nag ku xamul complexe arabe mel ni man gis téere yi ñu mël ko ay mool yu rafet mu nekk ci marché bi nga jëdd di lire di ko dóor nit ñi bu ñu waxee nga ne mu ngi ci téere sàngam d'accord mu ngi ci téere sàngam waaye am na téere bu gën a wér téere sàngam bu koy dàkk lu lay wan ne téere boobu am na téere bu ko gën a wér mooy téere bi ma lay indil ne moo ko gën a wér lu ëpp ci umma bi dëppoo nañ ci te yow téere bii nga may indil ñu ko weddi ñu ëpp ñu ko d'accord beneen bi dafay am ay nakaaraat maanaam day am ay tanaaqudaat par rapport ak dund yenent bi ak li sahaaba yi nettali ci yenent bi ak li alquran jàngale ci yenent bi ak nit ñi jàngale yi nga xam ne ñoo yell ci yenent ak ñoo jomb ci yenent te yooyu yëpp xeet xam-xam la dañ koy jàng kon bëri na li ñuy nettali ci yenent bi loo xam ne wérut loolu moom il faut mbokk yi bàyyi ci xel moo tax loolu lu jara moytu la gars yi ni ñuy créé ay hadis yu wérul noonu la ñuy créé ci mbooru yenent bi loo xam ne wérul ba noppi sax léeg-léeg ay jëmmi hadis lañ koy utiliser benn waay pour wan la rek gars yi niñ mën a créé benn waay ki doon jàngal doomam dafa dóor doomam mbir mi metti ko nag mu dem ci sëriñu daara bi commencé di xuloog moom ne ko tey sax naa la nettali hadis boo xam ne yonent bi ko wax mu ràbb ab sanad mooy silsila bi nga xam ne mooy seen bi nga xam ne ci la ñuy jaar ne diw moo jëlee ci diw jëlee ci diw ba ci yonent bi mu ne diw jëlee na ci diw jëlee na mu ràbb sanad bu jub mu ne yonent bi nee na shiraarukum muallimi sibyaanikum ñu gën a bon ci yéen mooy ñi nga xam ne ñooy jàngal seen doom yi waaw mu ne ko yow dèjà yaa ngi ne amoo ngeen ku bon nga ci ñi bon ñi nga bokk yonent bi moo ko wax te loolu contraire bi la yeneen tuba yeneen bi dafa ne xayrukum man ta'allama al-Qur'an wa 'allama ñu gën ci yéen mooy ñu jàngal Qur'an di ko jàngale ñu gën ci yéen mooy ñu xam dara di ko xamle muy xam-xam buy jëriñ ku ne xam ne ni kuy xamal nit ñi lu leen jëriñ mënta bokk ci ñu gën a yës ci nit ñi mais xoolal ko am na lu ko métti rek créé na loolu noonu laa la mën a indilee yeneen ahadis yu bëree bëri yoo xam ne dañ koo créé wérut da ngay dégg ñu naan la ay xubbul watan minal iman bëgg sa réew ci ngëm yàlla la bokk nit ki mën na bëgg réewam waaye bu ñu askanee yent bi ne moom moo ko wax déedéet te léeg-léeg sa nit ki lay tax mu bëgg réewam daf koy judduwaale loolu du lu ñuy sàkku sax nit ku nit ku ne di nga bëgg fi nga dëkk moo tax Cheikh Ousaymin Ibn Ousaymin da doon wax ni bal hubbul watan mina ta'assub bëgg sa réew sax boo moytu ci par loolu lay bokk ndax bu dee bëgg sa réew da laa yóbbee nga noonoo beneen réew bu dul sa réew bu yàggee loolu mën na la yóbbu sax ci nga yéene ñu bëri musiba wala mu jur guerre ak yeneen gis nga moom foofu la déggee da ci am mbir yoo xam ne dañ koy wax waaye nañ ko wax mais bu dee lu am maanaa la waaye nag buñ ko askanalee yeneen ci bi ndax yooyu daje pour ñu war ko mën a askanalee yeneen ci bi ci képp kuy gëstu xam-xam ay règle am na xam-xam moo ko teg dajewut ci wax yooyu kon nag lu bëree bëri ñu koy wax yeneen bi loo xam ne saxut wérut loolu bokk na ci li tax ñu fexe ba téere bi lépp lañ ciy indi ñu indil ko ay delluwaay yu wér kon ci tënk daal lu am la nu ñu mën a fekkee ci hadis yi wérut noonu lañ mën a fekkee ci histoire yeneen bi ay mbir yu bëree bëri yoo xam ne xëy na sax temps bi muñ ko dul may waaye mënoon nañ la toppal benn par benn ne la lii ñu ngi koy wax yeneen bi te amut lii ak lii amut lii ñu ngi koy wax yeneen bi amut lii ak lii noonu benn par benn ci histoire yeneen bi te wallahi boo ko toppee da ngay fekk ñu wérut kon ci tënk daal loolu lañ ci mën a tontagum. waaw macha allah soxna Hadiza ci kàddu yi am solo yi macha allah waaw téere bi de mën naa ne yokkoo naa ci zahir yokkoo naa ci baatin wax dëgg yàlla sama jëwriñ da doon wax ni boo bindee téere bi moom téere bi sëñ bi nga xam ne ba mu koy topp loolu la ma doon wax nee na man moom balaa gaa yi di ci yokkoo maa ci njëkk a yokkoo waaye man tamit man mi ko bindi yokkoo naa ci man tamit wax dëgg yàlla ndax damay faral di wax ni gis nga bind ci xam-xam ak jàng xam-xam di ko jàngalewaat ñoo yam da lay yokk maanaam dafa am lu muy yokk ci yow gis nga koo xam ne dafa jàng te jàngalewut xëy na dina yokk xam-xamam dina yokk waaye dina wute koo xam ne dafa jàng di jàngale kooku day mel ni lim jàngoon da koy jàngaat waaye sax day gëstuwaat léeg-léeg it lam jàngoon dina gën a beesaat ci moom ndax dina am na mu ko déggee woon wala am ci téere ba mu ko jàngee woon ginnaaw ga mu gis téere bu gën a kawe téere boobu noonu la bind mel léeg-léeg di nga bind mbir ci ay mbir yoo xam ne xëy na boo nekkuloon bindkat ak gëstukat di toppaat téere yi xëy na téere yi di nga leen gëj a liir di nga leen gëj a toppaat di nga leen gëj a nafar kon bind dèjà ci côté boobu rek daf lay yokku lu baree bëri beneen bi it da nga ciy yëg ak fierté le fait que nga bind ko ba noppi gaaral ko nit ñi ñu rafetlu ko man damay faral di wax ni léeg-léeg su ma jaayee su ma nit woowee ba ñuy jaay ko téere bi livre bi yóbbul ko li may njëkk a xaar mooy bu ko liiree ndax dina ma message at waaw
ki may gën a kontaan sax mooy koo xam ne da ciy liir ba noppi naan ma nangam ak sàngam lii de lu bees la ci maa ngi koy dootu dégg waaw man de li ma jàppoon lii la woon léegi lii foo ko teg may def benn mu naakasa ak moom de lu mel ni benn xiwaar dafa am suñu diggante benn waxtaan ma koy leeral te loolu am na ci mbokk yoo xam ne wax dëgg yàlla loolu daal la sama diggante ak ñoom te gis ni kon da ngay gën a fier ci mbind mi da ngay xam ne ndeke bëri na nit ñi liñ jàppoon fekk demeewul noonu téere bi tey tax na ñu gindeeku ci lu bëree bëri am na koo xam ne sax ndeysaan benn paa xalpulaar la xam nga xalpulaar yi moom sama mbokk xalpulaar yi dañuy seen deret day tàng ba ma ko gaaralee téere bi daf ma ne man moom samay wolof def ma waaye dinaa xool téere bi mais nag na nga fexe bind ci pulaar waaw xam nga ñoom dañoo fonk seen làkk di tëroo ma ne ko waaw waaye xam nga rek wolof bi fi mu ne nii ñun ay pulaar lañ pulaar yaatu na lool foo dem ci Afrique fekk ko fa waaye fii ci réew mi wolof moo fi domine loolu moo tax mu ne waaw góorgóorlu nga bind ci pulaar man pare naa boo bindee ci pulaar ma financé la nga génnee ko ma ne ko waaw kon baax na incha allah dinañ ci bàyyi xel nga gis ni kooku ba mu jëlee téere bi li gën a tax mu jël téere bi mooy dafa ne naa ko gaaral yan sujet laa indi ci téere bi lan laa ci wax après ci laa topp faxras bi noonu mooy table de matière bi di ko liiral thème yi ne ko bind naa ci lii mu ne ma allahu akbar lii de moom intéressant na trop ci la ne téere bi moom dinaa ko jënd ci noonu mu fàggu téere bi te benn borom xam-xam bu mag la bokk ci ahlu sunna koo xam ne wax dëgg yàlla xëy na sax li ma wax noonu nekkul lu bees ci moom waaye dafa gis ni lu jafe la nga gis téere boo xam ne dajale na xeetu bunt yi mel noonu kon yooyu dalay yokk man damay faral di wax ni au delà de groupe xaalis ak yooyu mais le fait que nit ñi di ko lire di ci gis seen bopp rek loolu daf lay yokk lu bëree ba tax na lépp lu ma ci doon séntu wax dëgg yàlla lu ci ëpp solo am naa ko mooy fexe ba nit ñi reconnaître ko ndeysaan sama benn wala daf may naan téere bii de xaw ma dina la fekk nga dund xaw ma dina la fekk dundoo sa ginnaaw lay nekk waaye téere bi dina mos a jóge ci jaamiaat yi ak ci école yi ñu koy jàngale bés bu ñu commencé di jàngale ci ñu làkk réew mi ndax téere bu ñu mel ci mbooru yenente bi jafe na lool nga gis ko ci réew mi ci làkk yi nga xam ne mooy wolof kon da ngay gis ni nit ñi wax dëgg yàlla ñi nga xam ne yër nañ ko gis nañ ci ndollan lu bare man nag loolu daf maa yokk daf maa gën a yokk pour ma gën a li ma dese sama dund lépp lu ma naal ci bind incha allah dinaa ko bind donte ni moyen yi des na pour génne ndax fi nga xam ne ni wàllu móol dafa metti rawatina sax téere bi niñ ko móolee nga xam ne móol bu mag bi la nga xam ne li nga ciy fere ci xaalis dina xaw a takku lool waaye jar na ko bu ko kenn jëndul woon le fait que nit ñi di ko lire sax bu doon da nga koo génne sa saraxe ko nit ñi di ko lire di ko jëriñu sax jar na ko rawatina wax dëgg yàlla nga ciy gisaat sa bopp am na benn waaye mu ne ma fekk ñu doon waxtaan ma ne ko mbokk yi de am na ñuy wax ni téere bi dafa xaw a seer li nga koy jaayee mu ne waaye xanaa xamoo ni man bés bu ma amoon doole damay jëndaat téere bi yëpp téere yi nga móol yëpp ba noppi jënd ko sax ci yow jënd PDF bi sax di ko móolu di ko jaayee lu ëpp li nga koy jaayee ndax xam naa njëriñ la ci nekk te su boobaa ñi ko yor te xam ko dinañ ko fàggu te wax dëgg yàlla gis nañ ni nit ñi nga xam ne yër nañ ko ñu bëri ñu ngi koy wax ñeneen ñu ngi koy fàggu ba fii ba bitim réew damay faral di tooñ waa réew mi nag nee naa leen dafa mel ni ñu nekk bitim réew ñoo leen gën a bëgg xam-xam ndax ñi koy commandé te nekk bitim réew ñoo ëpp fuuf dafa mel ni ñoom ñoo gën a am temps lire xaw ma ñoo gën a bëgg xam-xam daal donte ci réew mi tamit am na si ñoo xam ne ay jàmbaar lañ ñu ngi koy fàggu kon lépp lañ ci doon xaar daal ci côté zahir ak ci côté baatin wax dëgg yàlla suñu borom defal nañ ci ndam rëccu wuñu lañ ko bindee woon boo gisee ñi gën a am courage ne dinañ bindaat dañoo gis ni nit ñi bëgg nañ ko te rafetlu nañ ko loolu moo tax ñu gën a sawar ndax bu doon dañ koo móol génnee ko te kenn rafetlu ko kenn apprécié ko kon dañuy découragé waaye boo gisee ñu gën a sawar ne am nañ naal pour bind yeneen téere xam naa balaa lu yàgg di ngeen dégg ni génne nañ yeneen téere bi moo ko waral kon lépp lañ ci doon xaar daal am nañ ko macha allah. waaw macha allah soxna Hadiza ñun tamit kontaan nañ lool ci dalal gi kontaan ci ni nga déroulé émission bi wax dëgg yàlla am na solo lool kàddu yi xam-xame na te leer na kontaan nañ lool di la jaajëfal mboolem waa Kipango bi. waaw téere bi nag xam naa ku ko soxla rek am na affiche bu ñu defar sax xam naa wala ñu ko permettre dañ ko dugal mun nga jokkoo ak ñun ci numéro bi di 77 394 15 21 su ko defee numéro am na WhatsApp boo ñu jokkoo boo si jokkoo ak ñun rek foo mën a nekk dañ la wax nooy def ba jot ci téere bi prix bi 10 000 francs lay jar 10 000 lañ koy jaayee am na nag ay borom maktab yoo xam ne bëgg nañ ko jënd pour di ko jaayaat ñu ngi ciy wax ak ñoom xëy na ñoom buñ ko jëndee di ko jaayaat nag seen prix mën na wuteeg suñ prix waaye ñun moom 10 000 francs lañ koy jaayee incha allah. waaw wax wolof moom wax dëgg yàlla li ma leen di wax rek mooy xanaa di leen jaajëfal ci seen i ijtihaadaat wax dëgg yàlla gis nañ ni ay jàmbaar lañ trop góorgóor nañ ci làkk yi góorgóorlu woo xam ne ñun ñii ñëpp wax dëgg yàlla ñu ngi leen di sant leen gërëm man fu ma romb seen publication ci Facebook dama koy amee
wax dëgg yàlla di ko rafetlu ndax seen liggéey am na solo lool te it nag lu jafe la ndax benn dañoo dindi yar maanaam complexe gi nga xam ne moo nekkoon ci ñu bëree bari ñoom dindi nañ ko moo tax kilifa yi fa nekk ñoom sëñ Cheikh Lo ñoom Alaaji Jibi Fay ñoom sëñ Moustapha Fay ñi nga xam ne xàmmee naa ak ñi nga xam ne xàmmee wu ma leen sax ñoom sëñ Abdourahim mbokk yëpp daal maa ngi leen di jaajëfal bu baax ak mbooleem ñu nekk ci barab bi waa wax wolof jàng wolof kippaango yëpp ak waa saabal ñu ngi leen di jaajëfal ñoom ñëpp seen taxawaay am na solo lool man damay faral di wax ni sax saabal ñoom ñoo may joxe information xam naa buñ gisee benn Xamle TV buy amee seen publication yu bëri rek nañ xam ne man la dama leen di topp lu bëree bëri yenn saa yi dawal maanaam lire information yi ñu may joxe sax yi ñuy joxe sax moo may gën a lire ko ci français bi kon nag ñu ngi leen di jaajëfal seen liggéey rafet na di wax ni yàlla na suñu borom yóbbu làkk yi fu kawe njortu fu kawe seen i njortu ñoom tamit wa axiru daawaana an alhamdulillah wa salaamu aleykum wa rahmatullah